asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nuyuwaat naa leen di leen ziaraat ñu amaat beneen leçon bu bees tey ñu war a continuer ba tey ci leçon yi defe naa ñaari leçon yi jàll duggoon nañ bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy analyse fondamentale donte jotoon nañ ko junj ci tàmbaliment bi waaye gënoon nañ ci xóotal nekk noonu itam tey noonu lañ fas yéenee ñëwaat dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax analyse technique. waaw bi yoon nag dinañ gën a xóotal tuuti wala en tout cas de ay base yoo xam ne war nañ koo xam base la ci mbir mi minimum kuy trader war na ko mën a jéem a xam donte fas yéene wuñ ko woon sax boole ci kii bi mais gis nañ ne parfois xëy na amaana du ñàkk nit ñi xam ko waaw incha allah rabbi loolu la ñuy ñëw ci analyse technique yi la ñuy ñëw yi ñuy gën a basé wu tey nag moom mooy li ñuy wax structure du marché maanaam marché yan façon marché moo am ak itam lan la ñuy woowee résistance ak support waaw defe naa yéen a ngi koy dégg waaw les résistances et les supports waaw donc ci loolu la ñuy ñëw incha allah voilà gars yi waa français bi ñi nga xam ne dañuy kii ci wolof bi am bu leen ci incha allah dinañ ko jéem a leeral ba mu gën a jege incha allah rabbi waaw xool ba xam voilà. Voilà. Ok. Voilà. léegi ñu ngi fii ci benn kii bu ñuy wax application wala en tout cas site boo xam ne daf ñuy dimbali bu baax a baax ci def analyse technique yi donc yi nag dina xaw a wuuteeg yi ñu doon niñ ko gënoon a simple mais gis naa ne du ci yàq dara donc ñu jéem ko xam du ci yàq dara dañuy gën a xóotal tuuti rek waaw léegi bu ñu waxee ñëwee ci analyse technique li ñu njëkk a gis mooy yan façon marché moo am marché bi ñetti marché yi rek la mën a doon marché li muy bari ñett yi rek moo mën a doon ñetti façon yi rek la mën a nekk waaw moom la ñuy woowee moo nekk ni la structure du marché maanaam ni marché bi tëdd waaw ni marché bi tëdd léegi loolu nag ñett yooyu nag lañ fas yéenee njëkk a wane tey voilà donc xam naa ngeen baal ma sama rëdd yi xaw naa sant sàmb waaw mais bi ngeen gisee dañuy njëkk a ñëw bi jiitu waaw wala par exemple ñu njëkkee ci deuxième bi voilà nañ xool bi fii bu ngeen ñëwee bu ngeen seetloo lan lañ gis fii waaw léegi nag da ngeen di xool da ngeen di def xawatee tuuti point yi maanaam fii ma teg sama souris bi nii gis nga point yi boo xoolee rëdd bi ma teg seen kaw gis nga ni marché bi tëddee maanaam boo xoolee boo seetloo bu baax sutante wuñ dara point yi sutante wuñ ni ma tracé fii ci kaw noonu laa mën a tracé beneen rëdd ci suuf boo xam ne même noonu lay mel nañ dañ ko def ngeen xool par exemple waaw voilà fii da ngeen di seetlu ne ni ma rëddee nii ci kaw noonu laa mën a rëdd ci suuf waaw te da ngay gis ne ñaar rëdd yi presque ñoo tolloo maanaam koñ bi rëdd bi commencé ak koñ bi presque ñoo tolloo waaw donte fii xaw na yëg mais ci loolu ci ni ma ko doon rëdd la un problème mais l'essentiel boo xoolee fii point 1 wala point de départ bi fii 1 2 3 4 5 waaw yii boo xoolee yëpp ñoo tolloo maanaam ci gàttal loolu lañ bëgg a wax fii ci suuf tamit ñoo tolloo maanaam gisoo fi sudante bu leer waaw gisoo fi sudante boo xam ne sudante bu leer la lii nag la ñuy woowee nii boo gisee marché bi def ko maanaam yéegul ba nga ràññee ko lool waaye wàccut aussi ba nga ràññee ko lool loolu la ñuy woowee marché bi dafa neutre maanaam dafa maandu ci gàttal ci wolof dafa maandu waaw maanaam jëmul kaw jëmul suuf day mel ne milieu bi mu nekk rek diggante bi mu nekk rek fi la xaw a nekk fa la ko kal
bougé wul lu bari waaw par exemple bu fekkee marché bi day loolu lépp dinañ ko gis incha allah ci biir graphique yi bu ñu ko gisee foo xam ne diggante boo xam ne dinañ xool naka la marché bi tëddee woon boo xoolee day mel ne par exemple nekkoon 25 bu ci dee teg 25 6 25 7 diggante boobu rek lay baagante waaw da ngeen gis ne ñetti points yi yëpp ñoo tolloo waaw kon marché bi benn mu neutre comme ni nga xam ne yéegul bu baax waaye wàccul aussi ba mu ràññeeku waaw ñaareel bi mooy bii bi ci kaw numéro 1 bii nii voilà mooy numéro 1 bii nii waaw numéro 1 bii nii fii bu ngeen seetloo maa ngi bind fii tendance haussière tendance haussière maanaam mooy marché bi dafa yéeg maanaam jamono bi marché bi nga xam ne marché bi dafa yéeg waaw marché bi dafa yéeg waaw mooy bii waaw fii bu ngeen seetloo xaaral ma sum ko tuuti voilà fii bu ngeen seetloo gis nga rëdd bii nii point bi moo ko sut point bi ci toppaat tamit moo koy tiim normalement wala comme bii gis nga bii moo ko tiim point bi ci toppaat tiim ko ba par exemple ñu defoon nii da ngeen di gis ne gis nga point bi dafa jógaat ba bëtt fii maanaam ba génn waaw fii bu ñu waxee marché haussière wala xaaral ma dessiné waat foofu fii xam naa moom mooy tane ne dessiné naa xaaral ma voilà comme par exemple nii da ngeen gis ne point bi bii moo ko sut bi ci topp aussi moom moo ko sutaat beneen bi ci topp moo ko sutaat fii mu ne par exemple xoolal bu ma jëloon rëddoon nii gis nga da ngay gis ne rëdd bi nii la mën a def waaw gis nga rëdd bi dafa teen jëm kaw waaw noonu tamit laa mën a tracé fii ci suuf mu tiim ko donc ngeen baal ma ci rëdd bi xaw naa sant Samba ni ma koy waxee xaw naa sant Jaxate gis ngeen loolu la ñuy wax marché haussière maanaam marché bu yéeg lañ am maanaam marché boo xam ne tendance lay day dem ci kaw waaw marché haussière lay doon waaw kon boo xoolee ñaari rek bu dee loolu ni ñu koy xamee yomb na comme ni ma ko waxee léegi da ngay gis ne point bi heure fii nii boo ko xoolee ci kaw wala ci suuf cré yi ci kaw koñ bi ci kaw koñ bi ci topp moom moo koy sut bi ci toppaat moom moo koy sut bi ci toppaat moom moo koy sut boo ko xoolee ci suuf tamit noonu la fii bii nii boo xoolee bii ko tiim boo xoolee bi ci topp aussi moom moo koy tiim ñaari bi nga xam ne moom mujj ñëw rek mooy tiim bi weesu nga xàmmee ne kon marché bi mi ngi jëm kaw par exemple point A bi mu départ woon wala benn bi mu départ woon ñaar bu ñëwee ñaar bi moom mooy sut première bi ñetteel bu ñëwee tamit moom mooy sut ñaareel bi parce que yéen a ngi comprendre bu baax a baax voilà donc loolu la ñuy wax marché haussière beneen bi tam mooy bii deuxième bi boobu ni ñu koy waxee dama njëkkee woon ci deuxième bi moom mooy neutre bi nga xam ne yéegul loolu bañ ràññee ko waaye wàññit aussi boo xoolee points yi ñoo xaw a tolloo comme ni ma ko tracé nii ñetteel bi ñu am mooy tendance baissière dañu kon gis nañ neutre maanaam marché bi dafa mandu yéegul loolu wàccut lool waaye itam fii ñu gis marché haussière point yi nga xam ne ñoom ñooy jiitu boo xoolee bi mujj ñëw rek moom mooy tiim bi ci topp waaw ku la mujj ñëw moom moo lay tiim maanaam point 1 bi point 2 moo koy sut point 2 bi point 3 moo koy sut nga xam ne noonu la wala koñ bu njëkk bi koñ bi ci topp moom moo koy sut noonu lay tegaloo jëm ca kaw waaw fii boo xoolee koñ yi ñoo tolloo waaw ràññewoo ko ci loolu moom mooy neutre bi fii nag mooy troisième bi mooy tendance baissière waaw kon ñetti marché yi rek moo am benn mu nekk marché tendance haussière maanaam di yéeg wala mu nekk baissière di wàcc mooy bu mujj bi troisième bi wala mu nekk neutre yéegul wàccul nekk ci diggante bi nga xam ne day mel ne day baagante benn prix rek diggante boobu la xaw a nekk yàgg fa lool waaw kon fii boo xoolee tendance baissière bi gis ngeen fii itam boo xoolee da ngay gis ne point bi ci topp moom moo koy gën a suufe point bi ci toppaat aussi moom moo gën a suufe point bi ci toppaat moo gën a suufe ba ni nga gis ne ni muy wàccee waaw ba ni nga ko gisee ni mu kii moom it dinaa tracé ak benn pour mu gën a leer boo xoolee ci kaw tamit noonu la demee bi ci topp
moo ko gën a wàcc bii ko gën a wàcc bii ko gën a wàcc bii ko gën a gis nga xool par exemple xoolal bu ma tegee fii ngeen xoolaale prix par exemple fii prix bi mi ngi nekk 35.204 ma ñëw fii mu nekk 35.156 mooy ñëwaat mu nekk 35.139 gis nga ma wàccaat mu nekk 35.124 gis nga bii nga wàccaat mu nekk 35.114 nga xam ne comme noonu lay demee ne bi mujj ñëw moom mooy gën a wàcc waaw léegi xaaral ma dessinaat ci beneen ngeen xool mu gën a leer xaaral ma defaat beneen fii ci suuf ngeen xool ngeen baal ma voilà xoolal comme nii rek waaw ni ma ko waxee point bi boo xoolee bi ci topp moom moo ko gën a wàcc mooy contraire tendance haussière bu doon haussière contraire bi lay doon maanaam safaan bi lay doon maanaam saa su ne rek point bi ngay njëkk a jot point bi ci topp moom moo koy tiim bu dee baissière nag point bi ngay njëkk a jot nii comme par exemple marché bi fi mu jógee nii fi mu jógee day mel ne marché fii la jógee jëm fii day mel ne day jógee A jëm Z déggal nañu koy waxat wala mu jëm Z jëm ni ñu koy waxat day jógee A jëm Z waaw gis nga fii la jóge di wàcc point bi moo gën a suufe fii mi ngi nekkoon nañ xool par exemple 34.617 fii ñi ngi am lan 34.429 fii ñi ngi am lan 34.266 fii ñi ngi am lan 34.187 gis nga ba bi ci gën a suufe 34.020 waaw nga xam ne noonu lay demee à chaque fois rek da ngay gis ne point bi jiitu moom mooy gën a kawe point bi ci topp contrairement ak marché haussière waaw point bu dee marché haussière bi point bu la jiitu rek point bu la jiitu moom moo lay gën a suuf maanaam ba ca topp moom moo koy sut bu dee marché haussière bi waaw defe naa jafewul ñett yooyu lañ am waaw benn mu nekk tendance haussière wala mu nekk tendance baissière wala marché bi neutre waaw kon ñetti structure du marché maanaam ne marché bi tëddee bu ñu koy waxee ñett yooyu rek lañ mën a am mënuñoo am beneen façon marché waaw benn mu nekk haussière maanaam haussière comme bii tendance haussière nga xam ne day jóge ci suuf jëm ci kaw wala mu neutre comme nii toll benn niveau bi rek waaw mel ne lu si xaw a zigzagé da la ñuy wax zigzag maanaam def nii ni jaan di doxee jaan waaw loolu la ñuy wax zigzag mel na ko ni ñu koy waxeeti ba tax ni ko noonu loolu la ñuy wax zigzag waaw mel ne lu xaw a maanaam boo xoolee point yi dañoo xaw a tolloo waaw comme ni ma ko rëdd nii nga gis ñaari point yi niñ ñaari rëdd yi niñ ko seqee nii tendance baissière bi aussi tamit à chaque fois bi jiitu mooy chaque fois mooy gën a kawe yi ciy toppaat yëpp day gën a jëm suuf waaye day gën a jëm ci kaw waaw loolu la ñuy wax tendance baissière kon ñett yooyu la tendance haussière tendance baissière ak wala marché bi neutre loolu moom la ñuy wax la structure di marché moom moo nekk nii waaw léegi buñ jógee ci loolu tamit am na la ñuy wax
lu am solo aussi ci trading ñu war ko xam muy lan mooy li ma tracé nii moom mooy résistance à chaque fois te kaw lay féete moom moo féete kaw résistance ak support waaw moom laa bind fii ci kaw vert fi ma def ko ci rouge waaw bi ma ko doon tànk laa doon tracé ma ko doon bañ a tracé ci biir vidéo bi muy xaw a jël temps moo tax waaye boo xoolee résistance mooy lan résistance benn point la boo xam ne ci kaw lay féete wala ay points yoo xam ne ci kaw lay féete saa yi fi marché bi ñëwee day am problème mu bëtt ko waaw day mel ne benn barrage la bu ko féete ci kaw mbaar mi nga nekk ci benn mbaar maanaam bu doon am mbaar tey day mel ne jën yi maanaam li taawu mbaar mi li taaw maanaam li ñu koy waxeeti li jën yi taawu tam ne ci kaw maanaam mbaar moomu la ñuy woowee résistance waaw par exemple ñu day mel ne dañ laa tëj ci benn néeg rek wala ñu tëj la fenn foo xam ne day tolloog sa taxawaay par exemple heure boo jógee mbëkk ko rek da ngay toogaat waaw carrément da ngay toogaat parce que day saf day mel ne da nga koy mbëkk rek toogaat waaw léegi boo xoolee point yooyu fii ñu xoolee point A fii ñu jógee nii fii ak fii ba tey man bu ñu neexee ñu xëcc ko ak fii li ngeen seetlu mooy ñoo tolloo maanaam niveau yi yëpp ñoo tolloo lan lañ fi gën a seetlu mooy bu ñu seetlu heure bu fi marché bi ñëwee continué wul waaye day wàccaat gis nga xoolal nañ commencé fii par exemple marché bi fii la jóge woon wala par exemple ñoo xam fu mu jóge comme par exemple ñu déparé fii bi mu ñëwee ba fii bi mu ci dalee maanaam mi ngi mel ne comme ni ma ko waxee rek buñ la tegaloon benn affaire boo xam ne boo jógee mbëkk ko rek da ngay toogaat comme man ni ngi mel ne boo joggi woon xal rek tëb waaye loolu xam naa dinaa ko bàyyi ci côté support bi foofu lay gën a nuru mais buñ la tegaloon benn affaire boo xam ne heure boo jógee comme par exemple ñu tëj la fu xat boo jógee sa bopp bi dal ci rek da ngay toogaat day mel ne loolu moom mooy résistance loolu lay xaw a nuróol heure point la yoo xam ne heure bu fi marché bi xam na ko mos na faa dem point la boo xam ne marché bi xam na ko mos na faa dem waaw lu yomb lay doon pour mu delluwaat fa waaw ñaari nag point boobu bu ko xasee xam bu fa ñëwee ba ñëwaat fa mën na faa ñëw delluwaat fa ñëwaat bu fa ñëwee benn yoon ba delluwaat fa dañuy jàppe foofu benn niveau résistance waaw parce que bu ñëwee benn yoon ba ñaari yoon dañuy gis ne wala mu ñëw fa ñaari yoon ba lu ko ëpp dañuy gis ne day mel ne am na problème mu bëtt ñag boobu ngi ko ñag foofu ci kaw maanaam barrage bi ko tiim ci kaw mel na ne am na problème bëtt ko moom lañ gis fii par exemple bitcoin diggante bii nii mooy 30 000 et quelques yi 30 000 yi te loolu seetlu nañ ko bi diggante bi muy jar 30 000 xaw na faa yàgg lool avant muy kii loolu tamit dina ci am leneen luñ ci leeralaat aussi lu gën a leer boo xoolee gis nga xam nga ñu ngi ci graphique bitcoin aussi ngeen bàyyi maanaam graphique bi nekk graphique bitcoin lañ nekk nii di ko analyser point bi muy 30 nangam mille yi maanaam 30 000 yi tegat rek boo xoolee bi mu fi agsiwaatee fii itam dafa wàcc gis nga bi mu fi dalee li ma bëgg a wax première bi daf fay jóge ñëw dal wàcc ñëwaat na fi fii ba mu fa jógee aussi itam wàccaat donte wàcc bi taxu ko métti lool mais yéegaat na fa ay diggante yéeg na fi fii yéeg na fi fii wàccaat aussi ba fii ba par exemple côté 26 000 yooyu ñëwaat na ba fii mais fii nag da koo kase voilà maanaam bëtt na résistance bi mais loolu dinaa ci ñëwaat kon résistance comme defe naa xam ngeen ko moom mooy liy féete kaw nii te marché bi mel ne mooy baare marché bi mën na faa ñëw benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon wala parfois sax lu ko ëpp waaw day am problème mu bëtt ko benn niveau la boo xam ne marché bi day mel ne dafa am problème mu bëtt baaraas boobu ca féete ko kaw bu dee support moom mooy contraire bi maanaam mooy safaan bi moom suuf lay féete waaw day mel ne jën wu taawu mbaar mi jën yi taawu mbaar mi moom it boo xoolee waaw fi ma ko tegoon xaw na kii wàcc voilà gis ngeen point bi voilà point de résistance bi aussi côté ban la woon mi ngi woon ay 24 000 25 000 et quelques voilà bu ngeen seetloo ñu doon topp bitcoin yëpp xam nañ ne bi muy toll diggante boobu aussi xaw na faa yàgg wala li mu fa doon dem bari na waaw ñaari daaw ko wàcc ba jibwaat ba delluwaat lool waaw parce que daal en tout cas ci gàttal bitcoin bi ngeen seetloo doon na fi baagante diggante 25 000
bu yéegee ba yéeg 28000 côté boobu wàccaat 28000 côté boobu parce que ci biir résistance yi fii diggante bi tamit buñ seetloo baax mën nañ fi tracé waat yeneen résistance fi ne par exemple fi ma teg kii bi nii boo xoolee trait bi boo xoolee am na ñaari points yu tolloo noonu lañ ko mën a amee waat fii ci kaw mais loolu lépp nañ def nii pour mu gën a leer kon support moom moo féete suuf nee naa leen mooy jën bi nga xam ne par exemple moo taawoo waaw moom it suuf lay féete même li dal résistance moo koy dal point la boo xam ne ci suuf lay féete heure bi fi marché bi ñëwee dal fi day jógaat du fi ak bëttu ko waaw day mel ne day am problème mu bëttu ko aussi loolu nu ma ko mën a misaale mooy day mel ne maanaam boo doon dox ba jékki-jékki nag ko ñu ci bari mas nañoo jógee xal waaw maanaam ba sa tànk ne tegg ci xal rek da ngay tëbaat waaw day mel ne comme misaal bi noonu la waaw bu dalee ci ba sa tànk ne kii ci xal bi rek da ngay jógaat waaw bu ñu xoolee niveau bii par exemple fii miin nañ ko fii bi marché bi demee ba ci kaw ba ci résistance bi maanaam nga xam ne fa mën a yem ca kaw wala fa ko baaree ca kaw mu jugewaat fa dellusiwaat di wàcc ba dellusiwaat ci support bi nga xam ne fii xam nañ ko maanaam support la bu ñu xas xam parce que prix bi mosoon na fee ñëw ñëwaat na fi ñaari yoon ñëw fi ñetti yoon gis ngeen kon niveau bi mujjee naa nekk benn niveau support boo xam ne mooy li ko taaw ci suuf waaw marché bi moo féete marché bi ci suuf nga xam ne marché bi dem heure bu fa demee bu fa dalee day delluwaat waaw foofu itam bu ngeen xoolee fii mën nañoo def benn tracé comme par exemple structure de marché mën nañ ko def ci biir waaw fi mu ne par exemple bu ma defoon kii bi comme li ma leen waroon sànq mooy tendance bi wala baissière bi da ngeen koy gis mu leer nañu comme par exemple bu ma jógee fii wàccaat ba ni may ñëwee fii da ngeen ko mën a tracé comme ni ngeen tracé woon ni ñu koy waxeeti ni ma ko doon waxee kii bi yooyu noonu ñett yooyu noonu tendance haussière bi tendance baissière ak neutre bi waaw fii bu ngeen xoolee fii nag laa doon wax ne maa ngi ciy ñëwaat ci kanam defe naa support bi ak résistance bi normalement war naa leer mais bu ngeen ci amee question aussi bu leerul rek après ngeen posé ma question yi ñu ñëwaat ci incha allah rabbi fii maanaam problème bi mu amoon pour maanaam bëtt ci kaw daf koo caché maanaam li ñuy wax caché na résistance bi ñaari li nag bu xewee lan lañ ci xaar lan mooy résultat bi ñaari marché bu casé benn résistance day continuer maanaam du taxaw par exemple comme que 30 000 yi bis bi ko yàggoon na fa lool problème bi ñu bari ñuy def xam analyse technique bi ñu doon analyse dañuy wax ne par exemple Bitcoin fii ak jéggiwu 30 000 yi mën na bañ a dem 35 000 waaye le fait que mu jéggi 30 000 yi rek automatiquement pour mu dem 35 000 lu yomb lay doon ci moom waaw lu yomb lay doon ci moom waaw loolu moom mooy xew waaw parce que doon na baagante diggante 25 000 28 000 gën caa sori 30 000 wàccaat ñëwaat 25 000 gis nga ñëwaat niveau bi bu ñëw na fii ñëw na 30 000 ñëwaat 25 000 delluwaat 30 000 mais cette fois-ci dafa casser résistance bi casser résistance ni muy amee tamit noonu la casser support di amee par exemple Bitcoin bu wàccoon par exemple bu doon wàcc ba casser niveau bi aussi niveau bii bu ko xasoon a romb wala mën nañoo bu ko xasoon a romb fi mu ne pour mu ñëwaat fii nii niveau bii ci topp nii fu mu toll ay 20 000 nangam da doon dara ci moom lu yomb lay doon waaw wala beneen niveau bu toll fii moo xam 22 000 23 000 ba 21 000 waaw 21 000 lu yomb lay doon bu kase woon 25 000 yi maanaam jëm suuf lu yomb lay doon ngir mu ñëwaat fii parfois nag am na kase yoo xam ne taxul ñu naan kase maanaam mèche bi maanaam bu ngeen xoolee seetluwee kii yi dañ koy waxee di sax buus yi li mooy buus yi ngeen gis nii yëpp ay buus yi la dañ leen moom la ñu woowee ay sondeel ci gàttal sondeel tudde leen koy sondeel rek les buus yi chandelier lañ leen wooyee mais mën ngeen leen woowe sondeel yi day am mes benn rëdd bu sew bu ne ci kaw wala bi ci suuf loolu la ñu woowee mèche moo xam mu féete ci kaw la mu féete suuf ñaari cachir bi mën na nekk benn mes bu sew loolu taxul may wax waaye cachir lii mooy dëgg-dëgg cachir comme par exemple ni ngeen gisee marché bi fii xaaral sum ko comme fii gis ngeen nga xam ne da koo kase carrément ba yéeg waaw gisoo fii ma wax leen tamit ne ancien résistance maanaam résistance bi mën na mujj nekk support maanaam ancien résistance mën naa mujj nekk support bu fekkee dañoo nekk ci tendance haussière maanaam marché bu yéeg bu fekkee dañ cee nekk ancien résistance mën naa mujjee nekk support parce que marché bi comme que xas na romb fii rek ma ngay dem parce que fii mu nekk ni dem na ba 35 000 mën na ñëw ba dellusiwaat par exemple 30 000 31 000
bu fi ñëwee ba des soit jugaat demaat fii day mujjee nekk benn zone de support lay nekk waaw au lieu que muy nekk de résistance parce que résistance wax naa leen toujours kaw lay féete mais bu boobaa 35 000 yi la ñuy jàppee 35 000 yu tegal la ñuy jàppee zone de résistance aussi waaw parce que defe naa mi ngi leer maanaam zone bi mën na mujjee nekk zone de support pas de résistance parce que kase na ko maanaam bëtt na kii bi ba jàll ba nekk ay 35 000 yooyu 35 000 yooyu noonu mën naa mujjee nekk benn zone de résistance parce que par exemple fekk romb ko ba dellusiwaat ay 30 nangam mille da ngay gis ne bu fi accès rek pour mu day yéegaat day jógee bay ñëw 30 000 au lieu que mu koy romb bu ko rombee nag mën naa ñëwaat 25 000 yi mu nekkoon wala 28 000 wala 26 000 et quelque mais fii ak romb ko par exemple bu ñëwaatee fii day mujjee nekk benn zone de support ni ki noonu itam ci marché boo xam ne tendance baissière la xam nga wax naa leen structure de marché ñett yi ñu mën a am fekkee tamit par exemple dafa nekk tendance baissière maanaam Bitcoin au lieu que muy yëg xam ko Bitcoin temps yi dafa nekk tendance haussière loolu leer na tendance haussière parce que loolu tamit bu ngeen ñëwee ci graphique bi leer na tendance haussière bi gis ngeen point bi moo ko sut bii aussi bii moo ko sut gis nga da ngay gis ne point yi à chaque fois day continuer loolu bu ngeen xoolee graphique yi day leer waaw boo xoolee ci kaw tamit aussi comme noonu la gis nga point bii moo ko tiim bii tiim ko bii tiim ko bi ci topp tiim ko bi ci topp tiim ko bi ci topp tiim ko kon tendance haussière bi lu leer la maanaam ñi ngi ci marché haussière loolu moom lu leer la leer na naa ñi waaw ni ko noonu itam bu ñu wàccoon diggante bi da ngeen koy gis ne ñi ngi woon ci tendance baissière waaw bu leer nañ waaw bu ñu gënoon a wàcc da ngeen ko gis voilà comme par exemple niveau bi xoola fi ñu jógee nii gis nga point bi boo xoolee point bi moom moo gën a suufe bi ci topp gën a suufe bi ci topp gën a suufe bi ci topp gën a suufe ba ni mu accès fii waaw gis ngeen nga xam ne noonu lañ koy identifier jafewul waaw tendance haussière ak tendance baissière jafewul a xam neutre bi aussi tamit noonu waaw loolu lépp nag pour nga xam ko pour mu gën a yomb da ngay tracer support bi ak résistance yi da ngay ñëw nga tracer comme nii nga xool nga tracer mën koo rëdd ba point yi tolloo waaw wala nga mën koo rëdd beneen côté bi waaw boo xoolee côté bi moom marché bi dese naa leer naññi waaye yii yëpp maanaam dese naa bëtt comme par exemple fii nii par exemple fekkoon dama bëgg a tracer su zone bi mënuma ko tracer comme nii par exemple parce que tollootuñ waaw tollootuñ maanaam zone bi tollootu zone bi bu ma ko bëggoon a du comme ni déedéet waaye côté bi diggante bi dañoo tolloo diggante bi aussi tolloo nga xam ne fii neutre bi leeroon na naññ parce que marché bi bàggante na fi ay yoon nga xam ne boo ko doon tracé comme marché neutre tamit boo commencé fii ñëw fii ñëwaat fii day yomb loolu boo ko doon tracé xaaral ma def noonu ngeen xool neutre sax fii la gën a leere gisoo diggante bi neutre moom fii la gën a leere waaw diggante bi moom marché presque daf ko kal foofu rek waaw voilà gis ngeen nga xam ne boo ko doon tracé doo am problème fi mu ne gis nga rëdd bii nii ni mu tolloo ak kii nii waaw ni mu tolloo ak kii bi point yi gis nga ñoo tolloo donte ci biir ni ma la ko waxee bu ñu neexoon mën nañu tracé yeneen support ak résistance ci biir parce que xaw na fi feeñ surtout diggante bi mënoon nañu classé nu ñu koy waxee di neutre bi fii nii mënoon na gën a leer pour ñu tracé at ko waaw waaye defe naa li mu bëggoon leeral leer na muy lan mooy support lan mooy résistance ak tamit maa ngi woon ci support bi doon leeral dama xamul ndax àggale naa ko maanaam support bi aussi mën na mujjee nekk résistance bu fekkee dañoo nekk ci marché baissière tendance baissière waaw
support bii nii par exemple bitcoin bu wàccoon bu bëttaat fii nii par exemple bu defoon nii xoolal comme que maa ngi woon fii par exemple bu jóge woon fii fi mu nekk noonu defaat nii daal di bëtt daal di kase support bi comme par exemple maanaam mu kase support bi comme nii xam nga niveau bii lañ nekk mu ñëw bëtt ko wàccaat ba seet siwaat fii nii niveau bii nii da ngeen di gis ne fii bu boobaa day mujjee nekk zone de résistance parce que moo féete kaw waaw zone de résistance da ngay gis ne boobaay marché bu jógee fii ñëwaat mën naa ñëwaat bu ñëwaatee ba fii mën na wàccaat waaw mën na wàccaat waaw waxuma leen nag ne forcément heure bu ñëwee ba fii day wàccaat de déedéet parce que mën na ko kase comme ni am fii par exemple nga xam ne dafa bëtt zone de résistance bi ñaari bëtt amee rek dañuy chercher dañuy xooli beneen zone de résistance boo xam ne moom moo ci topp beneen zone de résistance ancienne résistance mën nañoo dem seeti booba waaw wala ñu former beneen nouveau zone de résistance waaw moo tax ñu naan la marché bu xasee xam benn niveau pour mu demaat fa du jafe ci moom waaw pour mu demaat fa du jafe waaw loolu tax nag comme ni ma leen ko waxee fii marché baissière bu fekkoon tey dafa marqué marché baissière maanaam marché boo xam ne day wàcc yéegul bu ñëwee ba bëttaat fii pour mu ñëwaat fii nii lu yomb lay doon ci moom bu ñëwee ba fii itam parfois maam continuer mën na ko jafe mën na jóge fii yéegaat ba fii ci support niveau support bi nga xam ne mooy mujjee nekk résistance bu boobaa daal di ñëwaat wala mu bëtt daal di continuer waat waaw donc loolu moom moo nekkoon leçon tey bi defe naa niñ ko waxee leer na lan mooy niñ koy waxeeti lan mooy waaw defe naa nañ koy waxee leer na lan mooy li nga xamante ni moom mooy zone de résistance ak support defe naa leeral nañ ko comme ni ma leen ko waxee lu ci leerul rek lu leen ci lënt après mën ngeen ko poser question pourquoi pas ñu def benn live ngeen gën a leerlu et puis itam li nga xamante ni aussi moom mooy voilà li nga xamante ni moom mooy ni ma ko doon waxee léegi la structure du marché waaw structure du marché bi tamit defe naa ñëw nañ ci waaw maanaam yan façon marché moo am waaw waaw defe naa yooyu yëpp ñëw nañ ci waaw yan façon marché moo am mooy benn mu nekk haussière wala mu nekk baissière wala marché bi neutre waaw defe naa kon loolu moom moo nekkoon leçon bi léegi lu ci leerul rek incha allah ngeen laajaat ko waaw lii nag koo ko soxla boo demee Google rek comme par exemple boo ñëwoon fii boo demee sa Google Chrome moo xam sa téléphone wala dara am na application yaakaar naa mais nag maa ngi jégalu ba affaire du commencé compliqué tuuti parce que am na yeneen yoo xam ne tey par exemple boo duggoon ci bourse yi am na bu nekk loo koy tuddee bu formé woo aussi yooyu yëpp am na nu ñu koy tuddee mais comme ni ma ko waxoon rek bëgguma dugg ci wala yooyu boo ci duggee bëgg cee xóotalit ba pare day aaje parfois bu moytuwul nga jéem a yokk formation wala et tout waaw gis nga boo bindee boo ko amoon boo bindee trading view gis nga moo nekk nii ni lay mel trading view nga cliquer ci voilà trading view mu andil la ko moo nekk nii nga cliquer ci après nga connecté pour après boo duggee ci kii bi tamit nga bës nga def sa nga xool ban crypto nga bëgg a def analyse nga analyser ko waaw par exemple même MEX boo xoolee ñi nga xam ne ñoo koy connecté seen ordinateur bu dee MEX bi moom day disponible da ngay gis ne kii bi disponible na fa nañ koy waxee sax trading view bi disponible na ci biir MEX bi bu dee da nga koo connecté ci sa ordinateur waaw
fii mooy timeline bi aussi fii pour nga def ban time nga bëgg a analyser 4 heures nga bëgg a analyser un jour bi wala une heure wala 15 minutes voilà comme par exemple maa ngi woon ci 4 heures ma neexee ma ñëw ci 15 minutes bi waaw neexee ma ñëw 15 minutes waaw xam noonu lay demee daal yow yaa xool boo ñëwee fii bu neexee nga sélectionné fii nga def ko favori waaw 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 kon donc loolu moom moo nekkoon leçon bi ñu ngi leen di jaajëfal tey jéglu baax a baax lu ci leerul rek comme ni mu leen ko waxee bu leen insister ci laaj ñu seeni laaj incha allah rabbi jaa ngeen jëf.